revue de presse. kay ñand ci Baba Ndiaye. mbaa yéen a nga ca Ndakaaru ba Qatar fépp yëngu démb ginnaaw ndam li nga xam ne gaynde Sénégal yi am nañ ko ci kaw Équateur wuli leen ñaari bal ci benn maa la ko wax de bés bi la journée gune Aliou Cissé kay démb jaloore dëgg la ñu def ci réew mi ak ci bitim réew ginnaaw ndam li ñu amee jàll ci huitième de finale yi ginnaaw ndam li nga xam ne moo soob mbégte gu rëy askanu Sénégal gépp nekk fi ci Ndakaaru ci biir réew mi ak ci bitim réew Aliou Cissé ci bés bi la journée ginnaaw jaloore gi jël nañu ndam li jagleel ko Pape Bouba Diop Bruno Metsu Jules François Bocandé El Hadj Malick Sy Souris ak Sadio Mané yëglekaay groupe immédiat bi ne li gaynde Sénégal yi def ni ki démb def na ñaar fukki at yoo xam ne li daal amu fi déedéet te sunu gaynde Sénégal yi dimanche ñu dëgmal nag Angleterre la ñu dajal ci huitième de finale yi libération n'est pas réussi pour gaynde Sénégal yi ginnaaw ndam lu ñu am démb ndulli waa Équateur ñaari bal ci benn Kalidou Koulibaly ne jongante démb bi daal mënuñu ko woon ñàkk mukk ndax il fallait faire la force ñu am ci ndam ba noppi nag jël lépp jagleel ko Pape Bouba Diop ak njabootam Aliou Cissé ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg gaynde Sénégal yi nag aj nañu drapeau national bu Sénégal ba ci kaw aj nañu boobu kawe de te moom El Tactico démb sax ay rongoñam mënu ko té ginnaaw mbégte gu ko gane si yëglekaay bi ne mbégte gi kay yemu rek ci gaynde Sénégal yi ni ki démb ndax Ndakaaru ba Ndar Géej Tambacounda bu Ziguinchor ak fépp ci réew mi kontaan continuer dëgg nag la ñu amee l'observateur ne gaynde Sénégal yi kay démb ñoo duma waa Équateur ñaari bal ci benn jàll ci huitième de finale yi te Angleterre la ñuy dajal jongante bi nag dimanche gi ñu dëgmal la juróom-ñaari waxtu ci ngoon li ñuul ci soow mi kay mooy Idrissa Gana Gueye suñu jongante du ci bokk ndax daa amee ñaari carton jaune yëglekaay bi ne leneen a ngi xew démb ci diwaanu Mbuur moo ñu nekkoon ci kaso bi caabi féetal ginnaaw ñoom dañu rëcc démb ci kaso bi ay waay lii tamit mbaa jàmm la yëglekaay bi ne bi gars yi fëte seen mbégte ci mbedd yi la gars yi teg seen palang rëcc ci kaso bi lii vox bi ne gaynde Sénégal yi kay dugg nañ ci soir ba faw ginnaaw seen ndam li démb dimanche gi ñu dégmal nag Angleterre la ñuy dajal ci huitième de finale yi Aliou Cissé El Tactico ne mbiri nag fi mu toll nii amul laayam amul calcul da ngay gagné des wala boog ñu gagné la nga ñibbi ndax fi mu ne nii équipe yëpp a yam doole dóor jàll mbaa ñu dóor la nga ñibbi Le Soleil L'Info Le Témoin Sud Quotidien Enquête ak Walfadjri ne gaynde Sénégal yi kay jaloore dëgg la ñu def ni ki démb waaye Aliou Cissé nag ne attention ndax match ñu jëm moo gën a metti gën a tar gën a compliqué yëglekaay bi ne Ismaïla Sarr nag démb ginnaaw penalty bi mu provoqué bi yoon nag mooy juróom-ñaareel yoon mu koy amal moom Ismaïla Sarr ci équipe nationale bu Sénégal yëglekaay bi ne Kalidou Koulibaly mi Yewwi Askan Wi démb lay soog a lakk caaxi ginnaaw juróom-benn fukk ak juróom-benn yoon ñu koy wóolu ci équipe nationale bu Sénégal Le Soleil ne gaynde Sénégal yi kay ñoo jël deuxième ci groupe A bi nekk ci ginnaaw Hollande looloo ñu yóbbu ci huitième de finale yi Angleterre la ñu dajal dimanche ñu dëgmal ñeenti fan ci weeru décembre yëglekaay bi ne njiitu réew mi Macky Sall nee na bés bi nag dugg na ba faw ci taarixu Sénégal ndax gaynde Sénégal yi delloo nañ njukkal sargal nañu Pape Bouba Diop ak ñi biri seen tur ci histoire football ci Sénégal li des nag mooy wekki étoile yi te loolu nag mën na nekk La Tribune ne mission accomplie à moitié ci gaynde Sénégal yi ndax ku tëb dal ci benn xal des na la beneen tëbin waaye nag xaw tuuti musiba am démb yàq xew bi ndax benn waaye bu nekkoon ci otoom moo perte contrôle nar a indi fitna gu rëy démb ci xaalu Ndakaaru yi ginnaaw bi askanu Sénégal gépp doon fas seen kontante ginnaaw jël bi nga xam ne gaynde Sénégal yi amal nañ ko seen diggante ak Équateur ñu fàtt foofu ubbi feneen ak bés bi le jour yëglekaay groupe immédiat bi ne garde corps Ousmane Sonko yi démb nag jàkkaarloo nañu juge bi ci tribunal bu Mbour L'Info ne ci juróomi garde corps yi kay ñaar yi bàyyi nañ leen ñu ñibbi seen kër waaye ñetti ñi nag benn weeru kaso lañ leen fëgg ak alamaan Omar Ndione mi indi coow li te bokk ci APR ñaari weeru kaso lay tëdd ak alamaan ndaxte gars yi nee nañu problème yi yëpp lu ji njaak mooma GP Quotidien ne ñetti ci garde corps Ousmane Sonko yi démb yar bi dal na seen kaw waaye li gën a diis gën a tar ci daan yi ci kaw Omar Ndione bu APR la dal ndaxte moom waa ji bu weesoo alamaan bi dina tëdd ñaari weer ci kaso bi libération ne Fulbert Sambou nag jébbal nañ ko boromam démb ca sëg ya nekk fa Saint-Lazare ci anam yu metti yu doy waar kaddu seede yu ne jëm ni ci moom yëgle kaay bi ne en tout cas moom waa ji def na lu toll ci ñaari fukki at ci service waaye nag mës ta def mukk lu ñaaw luñ koy xoolee bés bi la journée démb kay émotion dëgg moo gën a si njabootu Fulbert Sambou ak ay jegeñaaleem waaye lu ci mënta am daal gaay mer nañu bégguñu de Aminata Assome Diatta ci Vox Populi nii waxtu wi nag ku yóbbu tiit ci réew mi ndax bu ñu demee ba ñi nga xam ne ñoo war a yore sunu kaaraange di réer kon daal jaaxle war nañu Aminata Assome Diatta ne sama baat ci kaw li war dëgg nag mooy mbiru Didier Badji ak Fulbert Sambou leer nañ ba mel ni jantu midi Aminata Assome Diatta ne leer ndaxte mbiri kay daa war a leer par la force doole mbaam ba ñu xam dëgg Fulbert Sambou lan moo ko faat ak Didier Badji ci lan la nekk waaye loolu mooy dëgg waaye source a ne njabootu Fulbert Sambou kay seen xool ci boppam moo neexul ndax daa naqari ndax ba tey ji amuñu dara lu leer ci li faat seen doom ji Les Échos ne ginnaaw faatu Aziz Diatta procureur na ubbi na ci information judiciaire ngir topp ala xam enquête ne Serigne Mbaye Thiam jëwne gu ñu denk wala ndox mi assainissement démb moo nekkoon ci assemblée nationale waaye daal mbiri seddul mukk ci kawam déedéet ndaxte moom Serigne Mbaye Thiam démb kay député dañ ko maal mën a yëngal ko sampal ko coow lu rëy ci assemblée enquête ne ginnaaw coowal ndox li jolli ci réew mi moo xam ci doyaay bi ak ci sellaay bi ba ci njëg li lépp kon lañu waxtaane démb ci assemblée nationale waaye li coow li bëri Serigne Thiam nee na contrat bi dox suñu diggante seen o kenn du ko dindi day wéyandi de L'Info ne député yi kay démb may ñu dara ak waa teg ak waa Flexo ndaxte ñoom député yi démb lu ñu leen yàqu dañ ko fàtte ginnaaw ndox mu bon bi nga xam ne moo am ci réew mi ak diwaan yu bëri yoo xam ne ndox mi jotewu fa lii nag moo meloo démb député yi ci assemblée nationale geneen coow a jolli démb ci assemblée nationale yéeg Vox Populi ne député Amy Ndiaye bu ñibbi tontu na ginnaaw
jàkkaarloo waaye Yewwi Askan Wi ndaxte moom député bi nee na du jéegulu mukk ba noppi tontu Cheikh Youm Khalifa Sall ak Ousmane Sonko critique ne député Ousmane Thiam moom daa salax ndigalu coalition Wallu Sénégal jëm ci vote budget yi bu ministère de l'intérieur moo Ousmane Thiam ci yëglekaay bi ne indiwuñ ma assemblée ngir may bloqué budget wala may bloqué état bu Sénégal donte na ci l'opposition bi laa bokk waaye nag foog ma xool dëgg la may def ci assemblée nationale alerte quotidien lycée Seydina Limamou Laye bu Guédiawaye nag waxtu wi ci anam gu doy waar la nekk te nag loolee moo tere nelaw jàngalekat yi ak ndongo daara yi ndaxte nee na la ñuy bañ dëgg nag mooy taaxi daanu seen kaw beneen école ngi buñ ci waxul léegi tey mu daanu GP quotidien mooy lycée Valdiodio Ndiaye bu Kaolack fa njiitu réew mi Macky Sall jàngee nag foofee ca Kaolack yëgle kaay bi ne en tout cas daal jàppale ne lycée bi daa màgget ba xobi daas te waxtu wi ne lu ëpp junniy nit seen bakkan mu ngi ci xottu gerte ndax taaxi bés bu nekk mën na wadli seen kaw ay waay lii tamit mbaa jàmm la ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb yëgle kaay bi ne Balla Gaye 2 ginnaaw benn weer des jigéen mag Boy Niang 2 capacoli moom Balla Gaye 2 génnee Guédiawaye gi léegi lalu na ndax ñaari weere ngi dematul ci écurie bi këram tamit gaayee ko war nomb samp fa sécurité gu mat laata kenn di fa dugg di nga daj lu mu dul daj ci taal l'observateur ni musiba dëgg nag moom ca Kër Massar ndax ay samba boy di ay agresseur ñu ànd na doon agressé benn xale bu jigéen mag ji dikk ngir wàllu si ko agresseur yi nag béggu naaw lañ ko jàmmu dee mais da ngay seet loolu indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko ci faaxu joni Cheikh Ousmane Touré nee dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire match jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 si faawu joni daal mooy mos dolli